salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi saraan Xarala Academy tey suñu tutoriel dañ si ñëw ci lu am solo mooy yan site ñoom ñooy site yi gën a baax pour nga mën a jàng en ligne tey nag ñu indi la ay sites yu bëri yoo xam ne da ngay toog sa kër toog sa salle xam nga relax jàng gratuitement am na tamit yoo xamante ni da ngay fay mais tamit li ngay fay bëriwul voilà léegi sites yooyu bis njëkk moom mooy W3 School mu nekk site boo xamante ni day jàngale lépp lu jëm ci wàllum développement maanaam créer site internet ak créer application yëpp loolu yëpp da ngay jàngale parce que boo xoolee fii langage yi gën a siiw ci internet boobu développer site internet mooy HTML mi ngi nii CSS JavaScript langage boo bëgg rek mën nga ko am fii mën nga tamit télécharger application bi ci Play Store. buñ paree si boobu am na beneen site bu am solo ñu naan ko udacity.com Udacity dafa nekk site boo xamante ni compagnie yu mag yi maanaam entreprise yu mag yi comme lu mel ni Google wala Facebook ak IBM ñoom ñëpp dañuy joxe fii ay cours gratuit moo tax mu nekk site boo xamante ni dama koy conseiller lu bëree bëri ci ñi nga xam ne dañoo bëgg jàng tamit nekk ay professionnel dañoom tamit seen diplôme dañ ko reconnaître comme international boo fi amee diplôme bu la neexee déposer si liggéey voilà. buñ jógee si site boobu site bi nga xamante ni mooy sama favorite maanaam sama meilleur site bi nga xamante ni boobu laa gën a jànge moo nekk Udemy mu nekk plateforme boo xamante ni moom moo gën a siiw ci cours en ligne mais Udemy amul cours gratuit maanaam da ngay fay pour am ay cours mais mën nga gis ay coupon en ligne def naa ci benn vidéo naka ngay amee ay coupon Udemy parce que boo gisee man fii am naa fi ay cours yu bëri mi ngi nii ay 65000 cours gis nga. léegi bu ñu jugee si Udemy am na site bu ñuy wax Khan Academy mu nekk site boo xamante ni benn indien moo ko moom mais mu nekk site bu am solo site bi moom lépp gratuit la am na français tamit am na anglais am na ay mathématiques am na tamit matière scientifique yi am na tamit yeneen daal boo ci duggee daal yow di nga gis ni am na solo trop gis nga computing am na tamit art humanity comme lu ci demee ni ressources humaines ak lu demee ni économie yooyu yëpp am na fii nii voilà te moom da lay jox comme programme école comme bu nekkee gis nga classe bi ngay def mi ngi nii high school bu nekkee xale bu ndaw la gis nga algèbre mi ngi nii yëpp ngi fi daal. léegi bu ñu jugee foofu bu nekkee ñi nga xamante ni tamit dañuy def programmation bëgg tamit di pratiquer ni jàng waaw mën nañ ñëw ci site bi parce que 100% pratique la ñu naan ko Code Academy voilà mu nekk site boo xamante ni da nga si jàng naka ngay coder naka ngay créer application te lépp da ngay pratiquer voilà boo ñëwee site baa ngi nii. bu ñu jugee foofu Open Classroom parce que presque site yi ma présenté yëpp. mën nañu wax ci anglais la mais Open Classroom presque moom moo nekk site bi nga xamante ni moom en français la ci ma présenté mu nekk ay tutoriels yoo xamante ni yu am solo la donte yee ñoo ëpp doole mais bii tamit boo fi jàngee mën nga nekk professionnel gis nga 12 mois rek yow nga maîtriser Ruby 12 mois nga nekk développeur Android di créer application ba publier sa application bopp Play Store. bu ñu jugee ci Open Classroom dañuy ñëw ci site bi non moom baaxul ok. beneen bi moo nekk YouTube comme YouTube boo defee youtube.com/education fii boo fi duggee YouTube ñoom tamit am nañ ay kii yoo xamante ni ay professeur wala yeneen université yu mag yi dañuy joxe fii ay cours gratuit boo fi ñëwee yow di nga mën a gis cours yi nga xamante ni ñoo fi nekk gis nga cours am na ay cours langue cours ci lépp loo xamante ni développement personnel la ak sujet yu bëree bëri boo duggee ci youtube.com def/education da nga gis cours yi fi nekk. léegi bu ñu jógee ci site boobu am na benn site bu ñuy def Academy Earth mu nekk benn site bu am solo parce que site bi boo gisee MIT mu nekk entre kii école bu mag ci Amérique ñoom seen cours yi ba dañ koy joxe fii te gratuit lay nekk li ci gën a am solo tamit boo ñëwee da ngay jël niveau bi nga tollool maanaam yow select a degree léegi boo ñëwee fii bu dee bachelier wala master doctorat 9 degrees wala tamit yow amoo benn diplôme léegi mën nga ñëw fii nii daal di tànn benn formation bi gratuite la mais diplôme bi da nga koy jënd après bu formation bi jeexee. beneen site bi muy tudd edx.org lii souvent gars yi dañ koy faral di gis ci lu bëree bëri même ci marché yi mu nekk site bi gën a mag ci cours gratuit parce que boo gisee entreprise yi gën a mag ci àdduna bi wala école de formation yi gën a mag ci àdduna bi ak université yi dañuy joxe fi ay cours gratuit mën naa signé gis nga MIT mi ngi nii am na tamit université bi nii bu gën a mag ci Amérique ci la bokk ak Berkeley the University of Texas yi tamit ay université yu nekk Amérique la bu dee bii nii mi ngi nekk benn université bu nekk
Japon moom tamit benn université bu mag a mag day joxe ay cours gratuits léegi yow boo ñëwee da ngay xool domaine bi la gënal bu dee computer science mooy informatique ak bii tamit ay esthétique affaire yooyu noonu wala business ak lépp lu jëm ci management am tamit yeneen domaines yu bëree bëri il suffit nga dugg xool domaine bi la intéressé nga daat koy suivre am si diplôme tamit voilà mais diplôme yëpp comme ni ma ko waxee rek cours bi gratuit lay nekk mais diplôme bi da nga koy jënd boo neexee mën nga télécharger application Play Store mën nga ñëw fii get it on Google Play. buñ jugee si site boobu fan lañuy jeexale ci kii bi nga xamante ni site bu ñu naan SoloLearn mu nekk site bu am solo site bi dalay may nga mën a pratiquer li ngay jàng si programmation te lépp gratuit gis nga boo gisee langage yi nga xam ne ñoo gën a siiw ci programmation ñoom la lay jox fii nii bu la neexee tamit mën nga télécharger application bi ci Google Play boo amul jot gi bu la neexee nga jàng si sa navigateur voilà mu nekk site boo xamante ni bu am solo la li ci gën a am solo mooy dëkk bu nekk dafa am ñoo xamante ni dañ fay jàng ñooñu tamit mën ngeen di waxtaan seen biir comme mu nekk comme genre benn réseau social mbokk yi doon seetaan Xarala Academy li moo nekkoon suñu tutoriel bu tey mais yaakaar ni jariñu ngeen si bu baax di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi daal koy partagé ba beneen yoon ci beneen tutoriel merci